seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki daara ji maa ngi nuyoo tey ziar di ko teg ci loxol sëriñ xaadim ak sëriñ xabbaan yàlla na yàlla nangu ñaanit yàlla na ko yàlla boole. mbokk mi laaj nee na weer yi nga xam ne ci la ñuy aj ndax ci fukki fan yi tabaski lay jeex wala déet. waaw weeri aj de mi ngi tàmbalee ci benn fanu kor yi maanaam weer Ramadan bu jeexee rek nga xam ne weer yi feeñ nañu ne kor yi tàbb dugg na guddi googu lay tàmbali ba fukki fani tabaski juróom-ñeenti fan ci tabaski mu yow ma arafa bu jant bi sooyee guddi googu bu fajar googu fi la aj yam maanaam ku armalut ba fajar yu jot mënutu armalit déwén rek kon li tàmbalee benn fanu shawwal bañ ne guddeelu fukki fan ci tabaski fii ak fajar jotul rek boo fi armalee aj man fee taxaw arafa aj ga baax na. koo xam ne nag armal na ba noppi njëkk loolu am ngant xëy na ba deful tawaaful ifaada wala yu mel noonu moom fii ak weeru tabaski waa ngi fi boo amee ngant saa bu ngant li jeexee mën na koo def dara du ko ci war waaye bu weeru tabaski xasee jeex nag ba mu xaram dugg moom bu ngant la jeexee mu door koo def day tuur deret léeg-léeg nit am ngant masalan wéere di ba mënta def tawaaful ifaada fekk armaloon na ba taxaw na arafa saa yu wéree day ñëw def ko bu fekkee ne bi mu wér ba di ko def si fekk na weeru tabaski jàll da cay boole tur deret waaye bu fekkee weeru tabaski jeexut nag da koy def rek ajam mat dara waru ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku demoon ci kër goo xam ne du ñu ay jullit waxtu julli fekk ko fa ndax dana mën a jàpp julli foofa. waaw bu fekkee ne ndox mi muy jàpp de ndox mu mën a laabal la dañ ko xellee ci robinet ba mu benn soppiku wala fu ñu ko mën a danxee daal xet ga ak cafka ga ak melaw dara soppiku ca moom ndox mën naa jàpp ak ku ko mën a moom. ñaareel ba it fi muy jullee bu fa gisu sobe nga ne tequt sobe mbaa boog buy sikki sàkka yooyu mu laal fa sajaada su booba na faa julli wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na xam-xam bi ñuy wax horoscope te nee na ñenn ñi di ci seet seeni mbir muy laaj luy atteem ci lislaam. waaw bu fekkee da ci jublu xam-xamu biddiw bi nga xam ne nit ñi dañ ci xool seeni biddiw ak seeni wërsëg ak seeni nangam yooyu xam-xam la boo xam ne de li ci dagan ci lislaam mooy liñ ci mën a sukkandiku ngir xam xibla ak xam waxtu yi nañ cee xam waxtu julli yi ak guddi gi fu mu tolloog yu mel noonu ci xam-xamu biddiw yi manis na jël sukkandiku ba xam xibla yooyu nga xam ne dañ koy dimbali ko ci jaamu yàlla xam-xam boobu moom lu dagaan a jëfandikoo la ci loolu amma loo xam ne dañ ci jéem a xam xay bu nag loolu ci wàllu googu daganut ci lislaam wallahu taala alam. mbokk mi laaj takkuk suuf luy atteem. takkuk suuf de daganut su amee it dañ ko war a tas saa bu jegee ne daa am sëy buñ fas te mu nekk takkuk suuf bu fekkee ne ñoom ñaar wéetuguñ dañ koy fas dañ koy tas bu ñu wéetee te yàggut dañ koy tas bu yàggee nag ba xëy na siiw nag boobaa moom duñ ko tas waaye danañ yar ña ko doon def. takkuk suuf nag mooy sëñ bi fas te nëbbu juboo ci nëbbu ko am kuñ ko nëbbu nga xam ne borom kër bi ak kilifa gi ko may ak seere yëpp dañoo juboo ci ne bu ko diw yëg donte kenn nit la wala bu ko barab sàngam yëg am daal ñuy wax ne buñ ko yëg loolu moo tudd takkuk suuf loolu moom dëgganut saa bu amee su ko yoon yëgee dañ ko war a tas bu fekkee ne wéetaguñ suñu wéetee te yàggut dañ ko war a tas lii tax duñ ko tas daal mooy ñu yàgg ba xëy na ami doom ñu door koo yëg waaw dañ leen yar waaye duñ ko tasati waaye dul dagan moom ñu ko def am nañ bàkkaar loolu moo tudd takku suuf amaa nag bu fekkoon te dañoo fas ab sëy nit ki yable fa yónni ay nit ñu am ay seere waaye waxuñ kenn nañ ko nëbbu xëy na daa ñëw moom ne cel rek waaye amul fenn fu ñu juboo ci ne boo ko kenn wax loola du tudd takku suuf moom waaye ñu koy fasee la ñuy juboo ña ko fas ak ña ko seere ñu juboo ci ne bu nañ ko nëbbu gi nag donte kenn nit lañ ko nëbbu takku suuf la wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na moom dafa jàppoon ba kabar di julli bi mu jàngee faatee ko saar ba rukkoo nag la gis ci tànk bi fu tooyut waaye fekk na nee na loxoom tooyoon mu jël loxo boobu tooy
raay ko foofa muy laaj àtte bi loolu kooku julli gi yàqu na ndax tànk kenn du ko masaa te loolu mu wax masaa la def tànk dañ ko war a raxas bi ci des it bi muy kàbbadu julli fekk na jàpput moom ndax diggante boobu tooyut mooy njàpp mi àggut kon tàmbali na ak julli goo xam ne bi mu koy tàmbali laagut faaw daa war a dagg julli gi dem mottali loolu bu demee nag raxas ko yéene ca mottali njàpp ma bu ñëwee mën naa kabaraat julli wallahu taala a'lam. mbokk mi laaj nee na jigéen bu nekkee ci biir këram ndax xeetu col lu ñu koy tere ci bitti lu mel ne lu yaraax mbaa lu gàtt ndax wala bopp neen ndax bu nekkee ci biir këram dana ko sañ waaw bu nekkee koo xam ne mën naa gis awraam lu mel ne borom këram moom sañ naa sol lu gàtt sañ naa def bopp neen yooyu yëpp sañ na ko ndax awra ji borom këram gis ko tere arawut waaye bu fekkee day kër goo xam ne nag ni kër yi am nii nga xam ne ay jàmbur dañu fa nekk ñoo xam ne jàmbur lañ ci moom suba moom daa war a muur aroom yëpp bala génn bu dee nag ay ñoom dëkkal ak njabootam la yoo xam ne awra ju mag la ñuy tere comme atraaf yi ay atraaf yi mooy bopp bi ak loxo yeeg tànk yi yooyu moom awra ju woyof la ñooñu mën nañ ko gis kon mën naa def bopp neen ci kanam njabootam ay doomam ay magam ak rakkam ay way juróom ñu mel noonu ay loxoom ak tànk mën naa feeñ wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne nit da koo yónnee xaalis ne ko jënd ci jasneer mu ne ndax moom mën na cee jënd leneen lu dul jasneer waaw bu fekkee ne kooku du sartati wuñ ko fekkoon na ko dama lay may xaalis waaye ci sartu nag jasneer nga ci jënd waaw nag al muslimuna ala shurutihim waaye fekkee da ko may xaalis rek ngir mu xotti moom xëy daa jàpp ne jasneer ko gënal waaye moom am na leneen lu mu gis ne moo gën su boobaa nag mën na cee jënd la mu bëgg wallahu taala alam. mbokk mi laaj luy àtteeb jaay ab kalbu mooy ab xaj jaay kalbu dee daganut ndax am na xadis bu ci rot di tere jaay kalbu donte nag am na ci ngir mi ñu wax ne kalbu bi nga xam ne yoon maye na nga yor ko moom mën nañ koo jaay lu ne kalbu boo xam ne day garde wala da nga koy rëbbe wala day garde bu dee yooyu nga xam ne yoon maye na nga am ko xaj boobu mën nañ ko jënd loolu am nañ ko wax ci ngir mi waaye li ci gën a siiw daal mooy jaay kalbu daganut wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na bu ñuy xutba ajjuma ñi nga xam ne dañuy filmer yor seeni caméra de filmer ndax loolu daa bokkut ci li ñuy tere wala déet waaw di filmer ilimaan buy xutba wala di ko enregistré de bu fekkee ne nit ki daa teg appareil bi njëkk ilimaan di tàmbali ci anam goo xam ne dana mën a jël li muy wax wala dana mën a jël image boobaa mën nañ ko nangu amma bu fekkee ne moom da koy yor di ko wëlbateeka di ko manipuler ci jamono imam di xutba loolu daganut ndax yonent bi salaam waxoon rek man massal xasa faqad laga maanaam bu imaam di xutba nit ki di capp-cappal ay baaraamam ci suuf rek daganut kon di jëfandikoo appareil ngir jël ay nit wala jël wax ji nga xam ne yaa ngi jël sa loxo muy dem ak a dikk loolu daganut ci waxtu yu xutba fekkoon nag dañ koy régler ba nga xam ne daa am fu muy tegee balaa ilimaan a tàmm la koy régler bàyyi ko fa ba ilimaan xutba mu nopp mu door a ñëw su waaw loolu mën naa nekk wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu ginnaaw bu way juram génnee àdduna Mamor Anta Sali radiyallahu anhu dem gi demoon Mauritanie lu taxoon mu dem fa waaw booba de da toll ci di wër di jokkoog nit ñu baax ñi di siyaare ñiy dund waaye di siyaare sax ñi faatu di leen siyaare seeni wàmmeel kon yoonu tukkib gëstu la woon di jokkoog nit ñu baax ñi jokkoo foo nañu bari rawatina waa kër Cheikh Sidiya Baba wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dafa am ku ko wax ne ko ci tabaski gi jub bu ko joxee 1 million moom bu tabaski jàllee mu liggéey ci dana ko mën a jox 300,000 muy laaj atteb loolu waaw bu fekkee daa jublu wax dana ko delloo 1 million teg ci 300,000 loolu moom mooy riba ci jëmmam leble million ñu fay la million ak juróom-benn fukki junni loolu mooy riba mooy jëmmi riba yu mel noonu ku bëgg mu dagan jëflante bi ci dagan mooy da nga koy jox xaalis mu dem liggéeyi bu defee opération la def bu liggéeyee ba opération bi jeex mu delloo la sa capital ngeen séddoo bénéfice ba
ngeen juboo ci ne bénéfice bi nangam pour cent yi yaa ko moom nangam pour cent yi maa ko moom waaye nag bu yàlla dogalee opération bi baaxut it mu perte da ngeen di bokk perte bu fekkee 1 million la ko joxoon mu def opération bi amu ci lu mat 1 million xanaa 1 million bi sax manqué boobaa dalay delloo sa xaalis waaye nag du la fay la ca manqué moom it perte na ay coonoom yow nga perte sa dara ci sa xaalis nu bénéfice ba toll nag seen ngeen ko séddoo ci na ngeen ci déggoo waaye bu dee jox ma nangam naa la delloo xaalis bi teg ca nangam lu mu tuut loolu riba la wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ku doon julli moom kenn gag ci biir julli gi nu muy def waaw bu fekkee ne gag bi de du ci fatiha benn bu amee ko gàgganti baax na bu ko amul mën naa tëb fa mu gàgge jàll feneen jàll la ci topp wala mu jàng feneen wala mu yam foofa bu fekkee lim jot a jàng mën na ab aaya mën naa yam foofa bu dee fatiha nag moom faaw mu àggale ko benn mu gàgganti ko wala mu xool ko wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na koo xam ne da doon tukki timis fekk ko ci aw yoon waaye nee nag bi gee jotee lay àgg mu ne ndax day fay timis yi ak ndax bu fekkoonte ne ñoom mbooloo lañ buñ ko dee fay kenn dinañ mën a jiite waaw bu waxtu gee jotee day muxtaarum timis moo jeex waaye daruriyum foofu la tàmbalee ba fajar di waaj jot kon fekkee ngànta taxoon julliwut moom day julli ci daruri ju day njëkk a julli timis mën na ko julli moom kenn mën nañu jiital kenn ñoom ñi nga xam ñëpp loolu moo leen dal suñ sëlmalee door a julli gee ak julli bu fekkoon ne daa faat sax bañ di ko fay te ñi fay ñëpp bokk julli gu ñuy fay bokk bis bu ñuy fay mën nañoo jiital kenn mu jiite leen wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ñett ñoo xam ne dañoo bokkoon ak kër doon na ko xëy na ci seen wayjur ginnaaw bi nag am ci ñoom ñaar ñoo xam ne mën nañ dara ba def fa dara am ci kenn koo xam def fa dara moom nee nañ bañ faatoo nag seeni jaboot bëgg ñu miraas ñu laaj ba xam peen bu fa jot def la leen ko fay wala déet waaw li jaaduwutoon de mooy ñu bokk dara kenn wuru faa tabax te leeraluñ laata ñuy tabax dañoo waroon a xool bu fekkee mën nañ koo séddoo ñu séddoo kenn ku ne tabax ci la moom bu fekkee du luñ mën a séddoo buñ koy jaay ñu jaay ko kenn ñu xam ne diw lañ ko jaay mu ameel leen xaalis boo léegi si biir ñu xam ne xaalis leen ameel waaye tabax noonu rek kenn waxut dara loolu muy lënt mi ak lu mën a xew moom suuf sañ bokkoon ñoo ko bokk kenn ku ne nag peen ba nga fa am yaa ko moom waaye lañ bokkoon nga xam ne kenn defu ko dara loolu lañ war a miiras xool ñi faatu ñaat lañ ci am ñu xayma ko jox ko seeni njaboot ñu doon ko wallahu taala alam mbokk mi laaj koo xam ne ilimaan da koo rawe benn rakka ci julli mu ñëw tàbbi ci julli gi ci ñaari rakka waa ilimaan nag juum julli juróomi rakka ginnaaw moom julli na ñeent rakka ndax rakka boobu ilimaan juum dana ko doy walis muy fay bañ ko rawe woon déedéet du ko doy bu ilimaan salmale faw dana jóg fay rakka bu njëkk boobu rakka bii imam dolli moog bu amul ñooyam wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na daa bëgg ko teqantal li ñuy wax at taawilul qarib ak at taawilul baid waaw ñaar yooyu de lu ñuy tudd ci koor la kooru ramadan nit koo xam daa dog te jàpp na ne daa war a dog wala boog jàpp na ne sañ naa dog ndax alum sukkandiku lam sukkandiku nag léeg-léeg mu doon taawilul qarib su boobaa fay rek koy war léeg-léeg mu nekk taawilul baid boobaa day fay kafaara taawilul qarib mooy mu sukkandiku ci lu am bu mel daa tukki woon ñibbisi ci fajar bi jot mu xëy jàpp ne koor waru ko ndax ci tukki bi la jógee loolu fay rek cee war ndax daa juum ci lim déggee loo xam ne ni tukki bi ñibbisi na moom wala boog mu juubu woon ci bëccëgu ramadan daal di naan ci misaal bi mu naanee nag xam nga daa waroon a jàpp li ci bëccëg bi lépp mu jàpp ne ginnaaw naan na kon koor gi yàqu na sañ naa lekk li ci des li ci bëccëg bi mu daal di lekk loolu taawilul qarib la ndax jàpp gëm lekk ba jàpp ne kooram yàqu na ndax da koy fay loolu aw lay wu am la lu mel noonu bu amee nit ki fay rek moo koy war bu fekkee ne daa sukkandiku ci taawilul baid day fay kafaara mooy mu sukkandiku ci lu amut ci misaal mu gis weer wi moom gis na ko dem ci yoon wax ko waaye daal jàppuñ ko ndax xëy na am na yeneen ñu sukkandiku ba tax jàppuñ li mu wax waaye moom nga xam ne gis na ko nit ñi xëy wóoruñu moom mu ne du woor moom itam bu wóorut dana fay kafaara wala muy koo xam ne daa am bis boo xam ne da caa baaxoo woon a siburu wala jigéen da caa baaxoo woon a gis baax mu daal di xëy ne tey jii kat
ci bëccëg laa daan gis baax kon du jar may woor kooku bu wooree bu bañee woor ci bis boobu day fay kafaara daa war a woor kay ba ngànt dab ko waaye wax ne rek baaxoo na maa gis ngànt loolu doyut yu mel noonu la ñuy tuddee tawil baid wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax juróomi nit mën nañoo dajale xaalis jox ko kenn mu jënd ci aw nag ngir tabaski waaw bu fekkee dañoo jubloo dimbale kooku nga xam ne moom lañ ko may mu nekk am tabaskeem suba dara nekku ci loolu dimbalante ci lu baax la waaye buñ ci jubloo nag ñoom ñu bokk tabaski ma ci mazhab Malik kenn ci ñoom doom tabaski wax ci mazhab bi tabaski deesu ko bokk maanaam deesul bokk njëg gi deesul bokk yàpp bi tuyaaba ji lañ mën a bokk nag kenn moom ko yéene ca boppam ak ñeneen waaye dañuy sart ñoom ci yéene it na doon ñu bokk ñum dëkkal ci genn kër te ñuy ay mbokkam te mu leen di dundal bu yooyu dajee kum ci yéene waale tabaski wàcc la waaye na fekk nag moom moo ko moom yàppoo it moo ko bu ko rendee ba moo koy moom waaye tuyaaba ja la leen di boole wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ñi ne bitim réew te di yónnee fii seeni xar bëgg ñu tabaski leen nee na léeg-léeg bis yi day wuute ñoom ñu tabaski ci bis boo xam ne moo jiitu bi Sénégal di tabaski wala bokk Sénégal jiitu bis bi ji tabaski nga xam ne buñ leen di rendil xar mi fii ci Sénégal fekk na ñoom tabaski woon nañ démb julli woon nañ démb muy laaj atteb loolu waaw xam nga li gën a bari luy am de mooy Sénégal moom ñaare jiitu bari lu mu koy def li gën a bari moom lu ñu xam ko fi mooy yeneen réew kay dañuy tabaski ba noppi Sénégal door tabaski waaye Sénégal jiitu yeneen réew la bariwut muy am mosuma dégg fu mu am bokk su boobaa nag kii amum xar andi ko fii bëgg ñu tabaski ko bis bi Sénégal di tabaski ci la ñu rey xar ma bu dajeeg bis ba mu tabaskee ci réew mbaax na bu fekkee ne ñoom jiitu nañ ñoom ñu bàyyi xel ne tabaski ñetti fan la bisum ñaareel bisum fukkeel bi fukk ak benn fukk ak ñaar bi fani tabaski la waaye li ci am solo fi xar mi nekk moom buñ koy rendi bis bi nga xam ne ci la waa barab boobu di tabaski ci la ñu rendi xar yi kon nit ki dafa tukki wuutal waaye li muy wuutal moom waxtu wi ñu ko war a def bu jotee fi ci lañ koy defal nit ki ku wuutal dara lu ne rek waxtu wañ ko war a defee fi mu nekk nii fa lañ koy defee kon moom bu fekkee ne démb la fa mu dëkk tabaski lañ démb moom waa Sénégal tabaski tey rendel comme xaram am na tabaski incha allahu taala wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na xar mu tabaski buñ ko rendee deret jooju ndax dadul sobe ndax daa gis nee na ñu koy jël di ko diwoo ko di ko raayoo di wax ne day faj nangam ak nangam kay sobe la ndax damun masfuux la deret joo xam ne daf ab gaañu moo ko génne dañoo dagg xar mi mu nàcc deret joo xam ne ci nàcc yooyu la génn rek sobe lay doon sobe nag kon ke waru ko fajoo ndax sobe yàlla bu ko yonent bi salaam nee na yàlla dafut seen saafara ci lu mu araamal ci yéen te araamal na lekk sobe te deret jooju sobe la amma bu ñu rendi woon xar mi ba nag ba fees ko nag deret ji ne ci biir yàpp yi deret jooju moom du sobe waaye deret ji tuuru moom nga xam ne biñ gaañee xar mi di ko rendi dagg ko ci la nàcce wala nit ku gaañu wala lu mën a doon deret jooju sobe la moom kenn waru ko taqal ci yaramam comme taq it bala ngaa julli war nga ko dindi wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku am benn gàtt bisu tabaski tem am ci ngénte nu muy def waaw mën na caa def benn ci ñaar yi waaye du benn gàtt bi moom mënta wuutu ñaar yëpp ci mazhab bi dañuy wax ne bu ci yéene ñaar yëpp du ci am benn am na nag fu ñu mos a laaj yow Malik mu ne na ko ngéntee waaye loola borom xam-xam ngir mi dañuy wax ne mën na ko ngéntee bu yaakaaree ne ci fani tabaski yi ci des mën na ci am xar masalan bisu fukkeelu fan bi ci la am ngénte di bisu tabaski mu am benn gàtt mu ne kon na ko ngénte ndax mën naa am mu am yaakaar ci ne ñaareelu fan bi ak ñetteel mu am cam xar tabaskee ko waaye bu ko leere ne amut xar te yaakaaru ko fenn mu tabaskee ko moo gën muy ngénte ndax tabaski moo gën a feddliku ndigalul tabaski moo gën a feddliku ndigalul ngénte wallahu taala alam. mbokk mi laa nee na li ñu wax ne tabaski sunna la ci koo xam ne lim ko jëndee du ko aajowoo ci at mi mu ne at moom man lay doon mooy li tàmbalee ci bisu tabaski ba muy del si déwén bu fekkee lim koy jëndee am na soxla su mënta ñàkk ci soxlaam yoo xam ne bu dikkee dana am jafe-jafe ci faj ko ngir tabaski mi boobaa nekkatul sunna ci moom kon bis bu tabaski ba muy del si déwén daal bu fekkee ne lim yor di ko jëndee xar mi doonul loo xam ne lu mënta ñàkk ci dundam la ci biir diggante boobu kooku mën na ko sunna la ci moom
wallahu taala alam. ku muy laaj nee na xarum tabaski dañuy tere jox ci koo xam ne du ab julit mu ne nag ndax buñ ko toggee ba mu ñor yàkkal leen ci loolu dana dagan. waaw ci mazhab Imam Malik de dañuy sib jox ku dul ab julit ci ñamu tabaski moo xam yàpp tabaski moo xam yàpp wu ñu togg wi la moo xam wu ñu togg jëmmi yàpp wi jox ko ci lañuy sib ci mazhab bi lu dul nag ne day koo xam ne daa bokk sa njaboot ci sa kër di fi liggéey wala boog mu dox ba fekk ñuy lekk ci biir ci kër gi mu ñëw fa amma tibb ko di leen yit moom ci mazhab bi dañ koy sib moo xam wu ñor la moo xam wu ñorut wallahu taala alam. bokk mi laaj nee na ndax nit ki sañ naa leb tabaski bu ko leeree ne xëy na bu jàllee dana mën a lijjanti fay ko waaw dagan na de nit lépp ngir tabaski waaye nag nekkul lu ko war tabaski moom sunna la ci koo xam ne nii mën na ko ku ko mën wàcc na ko waaye nit ki nag bu lebee def ko it dana am tiyaaba incha allahu taala wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee ne daa gis tabaski ñaare buñ jullee ba noppi rek bu ilimaan di xutba am ñoo xam ne ci la ñuy jóg dem muy laaj atteb déglu xutba boobu. waaw déglu xutba bi dañ koo sopp nañ ñëpp toog déglu ko dem nag njëkk ñuy xutba ku ko defee du tey julleem baax na moom waaye nag ngëneelu déglu xutba raw na ko ñaaral ba it wóorut ndax mën ngaa àgg sa kër fekk imaam rendee gud nga njëkk nga rendi te ku njëkk rendi ilimaanam ci mazhab Malik am tabaskeem wéru du am tabaski moo tax li gën mooy toog ba xutba bi jeex ba mu wóor na leen imaam rendi na nga jariñu ci déglu xutba bi jariñu ci ñaan gi ñaan bu ko defee wóorlu it ne sa ilimaan rendi na boo demee man rendi wallahu taala alam. ku mi laaj nee na jàpp gi ñuy jàpp bisu tabaski ba julli ba ñëw door lekk dara ndax ci kii tabaski rek lañ ko sant wala ñëpp. waaw ci mazhab Malik de ñëpp lañ ko sant ndax roye ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñu bëgg koo xam ne bisu tabaski ñëw na boo xëyee nga bañ a jëfandikoo dara li ngay njëkk a jëfandikoo bàyyi ko ci tudd ci xarum ci gàtt bi nga xam ne lañ tabaski kii tabaski ak ki tabaskiwul bu dee ci mazhab Malik ñëpp lañ ci yéegal ngir sàmm sunna si yonent bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo ko daan def wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na xarum tabaski buñ koy rendi yow mi ko moom nga teew ndax da ca dib sart boo xam ne boo teewul dalul baax. waaw xarum tabaski di dañoo bëgg nit ki rendil ko boppam loolu mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ki moom xar mi daal bu ko mënee rendi moo xam góor la moo xam jigéen la mu rendil boppam loolu mooy li gën mooy sunna su ko mënul nag nit ki day am ngànt day gone gu ndaw ñu di ko tabaski li nga xam ne mënta rendi wala daal am na ngànt ci rendi suba dañoo bëgg mu wakiil ko koo xam ne it diineem doy na ko nit ku am diine ku jub mu wakiil ku mel ne boobaa nag sopp nañ mu teew fa waaye lu ñu sopp la mu teew fa fañ koy rendee wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na xar mi ñuy wax xarum njëkk ndax mat na tabaski bu fekkee da cee jublu xar moo xam ne amuti béjjën wala béjjën dañoo tuuti loolu jotewut ak mat tabaski dara li ñu bañ daal mooy xar moo xam ne dafa foq béjjën dafa damm mu te wéragut loolu ak wéradi la waaye bu dee daa amuti béjjën wala ba mu dammee it faj nañ ko ba mu wér suba mat na tabaski maanaam am tabaski mu ànd ak béjjën du cof sart xar mi daal na mat at bu am yenn sikk ay wéradi wala muy soox wala yooyu nga xam ne mooy tee mat tabaski mu ñàkk béjjën bokku ci xanaa mu foq te wéragut te loolu góom boobu ci nekk mooy li tee mat tabaski waaye du ñàkk béjjën yi wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax sart yi ñu sart ci xarum tabaski moom la ñuy sart ci xarum tudd ni ki nga xam ne xar mu damm di soox matul tabaski ndax moom itam mën na tudd. waaw sart yi ñuy sart ci xarum tabaski moom la ñuy sart ci xarum tudd bu mu doon muy soox boo xam ne ni waa nekk moroom ñu raw ko bu mu doon foq ba jëne te wéragut bu mu doon mu wopp gu fës bu mu yées at bu mu am na matum at gën jaa néew sart yooyu yëpp ñoom ñoo ko bokkale kon li ñu sart ci ab gàtt ngir mu mat tabaski moom la ñuy sart ci gàtt ngir matum tudd wallahu taala alam. mbokk mi laaj tabaski xar yi nga xam ne xari laadum lañ koy wax nga xam ne mën naa rëy lool waaye nag du mat at yi nga xam ne moom la ñu wax ne faw am tabaski war na koo mat
ngir ñu door ko sañ a tabaski. waaw ci mazhab booy amal de li ci lëng mooy xar moom deesu ko tabaski su matul at xam nu mën a toll nag kon faaw mat at door a mat tabaski wallahu taala alam. mbokk mi laaj ku ko xaajaleel tawaaf ak umra ak aj. waaw umra ak aj day ñaari jaamu yàlla ñoo xam ne jenn gi farata la ci di sunna. aj moom farata la ab ponk la ci ponk lislaam ak jaamu yàlla goo xam nag dafa ëmb yu bari yu bokkut. tawaaf moom muy wax benn la ci biir aj dana ko am umra dana ko am kon nit ki umra mën nañu jàpp ne aj gu ndaw la. nit ki bu koy def day dem ba Màkka mu sol yére armal bu àggee fi mu war a armale mu armal mooy yéene bu armalee daal di bu demee ca Kaaba ga wër Kaaba gi juróom-ñaari yoon wër googu lañ ci tudde tawaaf juróom-ñaari yooyu matee mu dem dox Safa ak Marwa mooy itam juróom-ñaari yoon daal di wat kawaram wala mu wàññi ko loolu mooy umra. kon jaamu yàlla goo xam ne moom mu wër Kaaba gi la ak dox Safa ak Marwa ak watu. bu dee aj nag moom da nga wër Kaaba gi da nga dox Safa ak Marwa da nga dem Arafa dem Mina kon moom mu gën a yaatu ay xeeti aju bokkul la nag waaye moom wër googu am na ci. bu dee aj gi nga xam ne moom mu gën a lëng ñu ko def fii nit ki bu dee Màkka day def tawaaful qudum muy wër goo xam day wër Kaaba gi juróom-ñaari yoon bu nappee man caa teg dox Safa ak Marwa bu nappee nag wéy di bu ñeetee la juróom-ñetti fan mu jóge Màkka dem Minan fanaane fa ma yendu ji fa fanaan fa bu xëyee mu juróom-ñeent fan mu xëyee fa dem Màkka dem Arafa yendu fa ba jant bi so mu daal fay jógee ñëwaat Mina. waaw bu ñëwee Mina sànni jamra dem Màkka da tawaaful ifaada dellusiwaat Minan kon jaamu yàlla googu loolu moo tudd aj moom wallahu taala alam. amma waraf tawaaf moom ci biir lay nekk waaye doonul lu beru moom léeg-léeg nit ki di naafila nag di jaamu yàlla naafila nga xam ne boo nekkee Màkka moom daf sa aj wala sa umra ba noppi te nekk fa ñibbisee goo moom man nga saa bu bis bu set nga dem def tawaaf wër Kaaba gi juróom-ñaari yoon jublu ci jaamu yàlla. dañuy wax ne gan gi fa nekk moom muy de wër Kaaba gi moo gën ci moom muy julli fa ay rakka ndax bu fa jógee mën na koo defaat na julli foo nekk mën na faa defaat bu dee wër Kaaba gi moom foofu dong lañ ko mën a defee wallahu taala alam. ku mi laaj nee na tàggee ci rajo juma wala jàkkalu ci lislaam wax. waaw loolu de du lu gën du lu ñu tàmmu it nag jàkk moom de su fu yëgle te tàgg yëgle la. nit ki bu faatoon nit ki mën naa ñëw ci biir jàkk ji rek comme romb wax leen di woo faatu waaye bañ a taxaw sax ci bunt ba di yëkkati kàddoom ci kaw ndax yëkkati kàddu ci kaw dañ koy tere ci biir jàkk. kon taal rajo yi di ci yëgle ko faatu moom jaaduwul ndax yëgle la te yonent bi salaam waxoon na ne ko ngeen gis mu yéene lu wér ci jàkk ne leen ko yàlla bu mu feeñ jàkk te waxuñ ko ngir mel noonu waaye nag nit ki mën naa ñëw ci biir jàkk ji moom topp nit ña wax ndànk wax ji yem yoo xam ne dañ koy dégg waaye ña nga tolloo rek ñoo koy dégg xamal leen diw daa faatu waxtu sànq lañ koy denc amma taal rajo di ko xamal loolu jaaduwut wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na daa gis ñoo xam ne bu ñuy waaj a takk soxna dañuy seetlu daal ba xam seen diggante déggoo nañ wala déet muy laaj loolu ndax dagan na. waaw sax na ci sunna de li ñuy wax listixaara nga xam ne moom lu yitteel lu ne soxna ak leneen lu dul soxna. saxaaba yi dañoo wax ne ridwanullahi alayhim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa leen daan jàngal ñaanug listixaara ni mu leen doon jàngale aaya alquran yi wax ne ku ci am mbir mu ko soxal na julli ñaar rakka yoo xam ne du farata bu noppee mu jàng ñaanug listixaara googu ñaan goo xam ne day ñaan borom bi subhanahu wa taala li muy dëgmal bu gënee ci moom mu yombalal ko te jàppandal ko taw féexal ko ci bu gënul ci moom mu wëlbati ko te tànnal ko li gën loolu moom sax na ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wallahu taala alam.